déglu baat yi ndax dafa wér doon nga ndaw ta mag dina ñëw gëstu lit te daal di taxaw def lu baax te bañ di fi bew kon ñu am fi lool du fi far ndaw lu bëgg ñi fi ñëwaat doon fi way ba ñépp xamaat saa su nekk naa ko waxaat baamtu naa ko muy gën a bir naa taxaw lu tëj sama way yal na yàlla may ki nu may yu rëy te def sama way yi ma am ci may yu ma wër naa taxaw lu tëj sama way yal na yàlla may ki nu may yu rëy te asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal di ñaanal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yëpp di nuyu Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala ñu ngi koy nuyu baax di nuyu Serigne Assane Ka ca Touba Ndiliki di nuyu Serigne Khalil Mbacké ibnu Maam Thierno Birahim Mbacké ca Daaru Moxti ak soxna Maam Fatou Sourang mi ngi fii ci kër Serigne Takko mbokk ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di waxi wolof ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyu beeg ziar bu jiitalee jëriñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre Mbaye day mel ne nuyu nañu ñëpp xam ngeen ne tey àjjuma la kenn ku ci nekk yaay joxe baat yaa koy leeralal sa bopp ci rajo UCAB FM 103.5 kenn ku ci nekk yaay joxe baat leeral ko sa bopp ngeen jaar foofu asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waa kay Dieng ñu ngi lay nuyu bu baax kooku. kii de magum Kajoor lañ koy wax ñu koy ko xam Sada Dieng. maa ngi nuyu ñëpp. ok. ñaane ñëpp jàmm. ñu ñëw kàddu gi. ajo ñëwal. Wolof Njaay daa wax ni baat cekkeer moo di milimbëm. baat cekkeer moo di milimbëm. lan mooy baag. laaj nga lu mat a laaj. démb bu goj ak baag dafa amoon njëriñ ndax moom lañu daa wute ndox di root di duy xab bi ak band yi ak bagaan yi moo amoon démb. xab yi mooy lan. xab mooy mbànd moo xam ne mu màgget la moo xam ne dafa xàppatiku te jeexut foofu dañuy tàmbalee soo ko dem ca mbànd yu mag ya ba ca njaq ya kon démb bu baag amoon na njëriñ waaye nag léegi dañ ko ginnaawal di andi ay yeneen yoo xam ni tur yi yàq nañ ko mënuñ ko wax turu wolof mënuñ ko wax turu tubaab waaye ñun dañoo amoon sunu alal démb ak sunu moomeel ñu bëgg ñu koo xañ léegi xam naa li ñu ni tey ñu bari di ci bëgg waaye lu tee ma faram-fàcce ci tuuti. waaw Baye Sada. Mbacké. aju da ngay leeral moom ajuma ji moom ku ne da ngay leeral moom. waaw moo waral leeral boobu nag. waaw moom na leer naa ñu de doonte ñett ñi tey dugg na leer rek. waaw. kon sunu njëriñ moo doon sunu koom-koom ak sunu baat yoo xam moom lañ daa jëfandikoo moom lañ ñu bëgg a xañ te léegi ñu bëgg lu dindi loola ñu fàttali démb gone yi démb amoon na defukaayu ndox daa matata fonk waaye la nga xam ni moo di andil ndox moo di baag lu teen bi gàtt-gàtt boo amul baag bala nga am ndox di nga sonn kon baag am na njëriñ lu war li ci def na moo di cekkeer laajo cekkeer. waaw damaa bëggoon a bàyyi ba nga noppi foofu rek ma laajal luy cekkeer. waaw ñu ñëw ci cekkeer. walla. cekkeer garab la goo xam ne gu lewat la. gu dëgër la. goo xam ne caaxaan dëmm ko yàqu ko. kooku day sax ci àll bi muy càq loo xam ne ci tubaarkal lewat na domm te day faj moo waraloon ñu di ko dagg di ko limbe baag bi boobu baagub der moo amoon baagub kaw su amul woon baagub der bi buñ ko ñaawee ba noppi day kotam bu fekkee nag tooyal ni cekkeer boobu roo sol ci biir baag bi nga xam ni moo koy tóoj boo ko sànnee ci teen bi ak goj bi day fees del ak ndox. garabu cekkeer day ami doom. gàncax la
boo xam te am ay doom doomi nu doon ak doomi nganji te gën a sew doomi nganji kooku moo cekkeer ndax xam ni moom limbu mi ñu koy limbee ndox mi nga xam moo ci jaar di dem ci mbànd ya ak xàbb ya ndox moomu jàngoro li ca ne ndax da koy faj moom cekkeer kon cekkeer am na njëriñ baag am na njëriñ ñu ñëw ci li mu méngoo ci jamono li ñuy wax boobu mag ñi nga xam ne ñoo daa yabal gone ñi wuti soxna dañuy wax kenn ku ne am nga koo xam ni moom nga war a jël waaye am na ñoo fa daa bàyyi kon ki nga xam ne boo ko indee muy garab ci kër gi di njëriñ ci kër gi di dimbali kër gi di jëriñ kër gi di jëriñ mbokk yi tànni leen kooka noo ngi sant ñëpp rek di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp su nuyoo tàmbalee suñu dàmp jenn moom suñ naar jenn di nuyu Baye Boole suñ ma Njaay ñu ngi nuyu sëñ Mor Gueye di ko ñaanal jàmm doolee ñaanal jàmm sax doole pote wu ñu imam Bey Moustapha Thiam ca mbërëm noo ngi ko nuyu di nuyu ñëpp sant ñëpp gërëm ñëpp ci ñaanal ñëpp jàmm yal nañu yàlla boole dolli jàmm jërë ngeen jëf. waa kay jërëjëf Baye Sadda Dieng ca Touba Madiana ñu ngi koy sant bu baax ñu jël keneen asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. waa kay ñu ngi lay ziare baax kooku. donc li Mor Gueye Sofut dëkk Ndindi Guy. waa kay sëñ Mor ñu ngi lay nuyu baax nuyu waa Ndindi. ñoo lay ziare baax sëñ Laat Sall. di nuyu Baye Sadda moomu génn léegi. ak mboolem auditeurs yi rek. balaa Olof Ndiaye daa wax ne lu guy réy réy gi fay ndeyam. lu guy réy réy gif mooy ndeyam. waaw loolu mooy lan nga ne. waaw loolu mooy lan maanaam ginnaaw bu amee ab guy. waaw xam ne mooy garab gi ba noppi. guy gi màgg am aw wuy. wuy wa nag ñu toj ko ci jëlee ci buy. macc buy ba xoox boobee mooy gif. loolu nag day tegtale ne nit mënta màgg ba du léegi nit ko fa indi. kilifa ma ko fa indi mbokk ma ko fa indi kon loolu mooy lu guy réeree gif mooy ndeyam. lan moo ci gif nga ne lu ciy gif boo tojee wuy wi. waaw ginnaaw ba jëmate guy gi ba mu sax. ba toll ne suñu guy gi ci pénc mi moom dina guy mi. doom ba muy am mooy wuy. wuy boo ko tojee fekk ca buy. waaw buy boobu boo ko màccee ba mu seet mbaa nga jàmb ko. am na ko daa def sax cere di ko toj. doom mokk ñu wal ko def ko dañuy wax jaga kol yu sew di ko def ci kaw cere bi mu neex loolu xam naa classe Baye Sadda gi mag ñooñu moom daan ko xam di saare Baye Sadda baax di saare mel na ko Diouf Bandiane Diouf Yaamay Diouf waaye di siyaare suñ daw waaw léegi yow da nga doon leeral te éggalagoo ba noppi door ziar. waaw bisimilah. léegi nga ne bi nga tojee wuy ba fekk ci gif bi ak buy bi. waaw léegi nga ne ban moo ci guy gi xam nga da ne guy lu mu rëy. gifay ndeyam. gif mooy ndeyam. gif nag mooy doom bu ndaw bi nga xam ne moo ne ci biir xoox bi. ah waaw kay loolu laa bëggoon a xam mooy xoox daal maanaam mooy xoox. waaw kay. mooy xoox bi nga xam ne nii da nga koy màcc ba mu set baa nga jàmb ko. ah mais moom fee la juddoo de. def na maa nga naan ko noonu rek noo ko def baax na. mais moom fee la juddoo. ci guy gi la juddoo de. moom ci guy gi la juddoo de doomi waaw ci guy gi la juddoo waaye nag guy gi la ko jur daa jur guy gi ba noppi. donc xeetu bani aadama rek. ah kon juróonte la aadama lay jur waaye yaa ko juraat. ah kon dafa jur guy gi jur ko de. kon dañoo juróonte ñoom ñaar. waaw waaye nag su màggee itam gi fa ñëw jur ko rek. ah bon kii mooy yaayam. di saare dañ góor gi sama xalifa soxna Thiam Guèye soxna Nakoy Guèye. si tey daal ko ne moom nag des na lay digg lool. jërëjëf mu ngi leen seen waa kër ñëpp ak koy. Touba sa ci maam Sëñ Saliou. aywa nag demal gaa yow la ñuy xaar jërëjëf sant nañ ñi ngi lay sant bu baax Serigne Mor Gueye ca Safut maa ngi nuyu baax soxna maam Ami Mbacke Dendey moom Serigne Mouhamadou Mourtala Mbacke Khadim Rasoul mu nga foofa ci Touba Bassin ba asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaam wa rahmatullah taala wa barakatu. imaam tey la ajjuma yaay borom ajjuma ndax dag naa ngay xutba yow. waaw noo ngi siyaare bu baax nag sëñ Ahmadou mu sell mi ak jabar ji sëñ Moustapha borom niveau ji
waaye di la ñaanal bu baax it nag ni ko daa defee di ko def saa su ne di ko yaay ndax it ñi la nit ñi ñaanale nañ ci sax dàkk nag rek ndax yow moom ñëpp nga fi nekkal ku nekkal ñëpp nag wares na laa nekkal munta ñàkk faww nag nañ lay ñaan bu baax rek nga gën a dolliku waaye gën a sàmm waaye gën a aaru bu baax a baax yàlla yokk la bu baax a baax ba ku yokk yëg ko yàlla saa borom yokk bu baax a baax a baax ñi ñëw ci kaddu tey ji kaddu gi nag wolof day def léeg-léeg mu wax loo xam ne da ciy defe ju bari dafa wax ne nañu rafetal soow mi duggee ko jabi ma ñëw ci soow doog a ñëw ci jërët soow ci boppam nag dafa am njariñ cim réew waaye rawatina ci njaboot ndax soow dafay am ci ñett yuñ ko baaxee xam ñeent la sax waaye ñett yi moom moo gën a bari mooy jóge ci lu mel ne bëy wala mu jóge ci lu mel ne xar wala mu jóge ci lu mel ne nag am na beneen bu ñuy wax giléem bariwul ci suñu réew mi waaye man daanaa gis ñuy yor ay bidon di jaay meewum giléem jënd naa ci sax ay yoon meew mi day sax xorom lool nag naqaree wayal ndax dana am ñetti fan jëm ñaari fan jëm ñett doog a nangoo way waaye soow nag lu am njëriñ la mag ñi nag dañ ko fonkoon nga xam ne buñ koy bu dee xar wala bëy wala yooyu dañuy amul tëgët bu ñu rëttee pare def ko ca kaw bu amee bu suwaa rek mu way boo amee sa njaboot boo gone gu jooy nga daal di aji ci wayel yooyu daal di koy defal ci njóor de wala yooyu mu lekk su ko defee njaboot gi gone yu ndaw yi kenn du am jafe-jafe loolu moo amoon man mi yara woon sama kër maam day te sama maam bëggoon moo lool daan na ma faral defal loolu waaye liñ ci jublu nag laa bëgg a ñëw dafay fekk na léeg-léeg kër am ak njaboot maanaam ñaar ñu fa nekk wala ñett ñu fa nekk di wujje ca biir kër ga bu ñu yenewul kujje ga nag nga xam ne aawo bi dafa doon ku baax bañ a am béjjënub gannaaw nit ñi mu boot topp ci moom bu fekkente ne nar naa am benn lu ca bëgg a soppi toppin woowee nag aawo bi mu nga xam ne moom daa jub da leen wax na leen kër gi de noo ko bokk te bokk wërsëg rek la waaye bu ma sañoon dañu rafetal soow mii nag duggee ko jobi ndax njaboot gi kat noonu ñëpp noo ko seq noo ko bokk bu njaboot gi màggee kat te yoon ñëpp lay jëriñ ndax njaboot kat weeru géej gi rek la kenn xamul kuy weeri nanu faxe ba sunu borom kër yi kat ku ci génnit mën a nelaw waaye waaye kër bu fekkente ne ñene ci biir kër ga nag dañoo xaw a am ay diggante juboo ga ca war boobaa kër ga dadul neex te gone day xool ci ay waajuram di ca jànge bu fekkente waajur yi dañoo juboo nag gone yi dañuy mën a juboo rek waaye loolu yaatu la ndax da nga gis gone yu nekk ci gox sax daa di xayma rek carrière rek nañu def daayira xasaayit ba soppi gone ya fa newoon yëpp ci yéen nekkoon ba ñuy nekk di def kuréel loolu lépp rafetal soow la dëkkandoo des koy rafetal ak njaboot des koy rafetal lépp lu mën di doon dañ koy rafetal kon noo ngi bañ a gën a guddal ndax ñi ci doodee dugg daa bari ajjuma la waaye ñi bëgg dugg daa bari noo ngi siyaare ñëpp nag di ko teg ci loxo Baye Sadda mu jàllaleel nu ko ci ñëpp rek ndax buñ limee day bari wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw kay jërëjëf imam bi ma nga ca Gossas ñi ngi lay sant bu baax di nuyu waa Gossas yëpp ñu jël keneen di nuyu baax soxna Mame Bousso Mbacke Tamba moom Alaaji Fall mi ngi fii ci Touba asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuh. ñu ngi lay ziare bu baax saako. Mouhamadou Sakho Ndongo ci Bousso bi. ak Serigne Mouhamad ana waa Baol Média. ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Cheikh Blag ñu ngi nuyu Baye imam bi mu génn ak Baye Sadda ak Baye boole ko suñu Ousmane Gueye mboolem mag kër gi rek di leen siyaare ci ajum ji tedd ji. Cheikh Blag Ndiaye wolof Ndiaye day wax ne ku yóotu jotoo sa ndey tey yel ku yóotu jotoo sa ndey tey yel maa la ko wax. waaw moom mbaa du gaañ doomam ji. mbaa du daaneel doomam ji. da leen di lor. ndax Cheikh Blag ku fi am barke sa bàyyi la ko may. léegi nag nga am doom naan ko sa baay bi boo ko joxee da koy yàq da koy nangam ba dox diggam ak moom
wallahi dëkk bu mu jëm dana fa jub waaye du fa yegg Cheikh daal barke bàyyi koy joxe Sëñ Fallu Mbakke nee na bayree amul bayree moo am bayree da ko dama wutloo bayree fu ne waaye bayree rek bu sa bàyyi bëggee rek nga am li nga bëgg kon Cheikh Abdou jigéen ñi jëlal seen xel te bañ a dox seen diggante ak seen doom ni seen demi seen bàyyi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ok jërëjëf sëriñ Mouhamadane Sakho Thiom bu soobi ñu ngi lay sant jël keneen asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu imaam Sidna Ousmane Gueye Taysiroul Assis fii ci Touba quartier Firdawsi Cheikh Abdou nuyu naa la. waa kay imaam ñu ngi lay ziar baax di nuyu waa Touba Jannatu Firdawsi yëpp. alhamdulilah yàlla yàlla jënd tool yi soxna mère Fatou Diop Ndar mi ngi lay nuyu bu baax. Cheikh Abdou. waaw. boo Ndiaye day wax ne. boo amul njëriñ amut. boo xamul noo ko jëriñoo moo am. tey sa téléphone daa mel dafa wàññeeku. waaw. waaw kay benn téléphone boo xam. ñëw na waaw. Wolof Ndiaye nee na. boo amul njëriñ amut. boo xamul noo ko jëriñoo moo am. waaw. aywa loolu amoon benn góor yàlla yore daara. di jàngale. waaye am jenn jëm yoo xam ne dafa deseg mat. boobu ñoo ñooy dof. ñoo toog moom lool moom it seexlu ko ci dara buñ ko joxee ñoom sax ñoom ñaar ñooy bokk ñëpp di ko yedd waaye bis boo gisee bis la léegi benn bis nag benn jaayaay benn kookay ñëw fa daa di yoru yet wéy tim sëñ bi ne ko yow laay wax damaa bëgg ginnaaw yow da ngay xam bay xamle jàng ba jàngale fekk boobu fur na buy boye ma nga fa daal ci bu ndox ne ko ci soteet muy mu ne ko nag daa bëgg nga leeral ma ci su jooju yi ndax ndox mi la wala sawarew la ndox bi nga xam nag moo nekkoon xaritu sëñ bi daal di del si ginnaaw rek xaj ci ba benn rek tul ko taata tël ne ko tël jooju nag damay laaj te ndax bi la wala sama loxo bi la loolu dina yàgg ñaar dof yëpp ne yàgg léegi moo lu may rek mu daal di wàññi ko rek daal di dellu xam ne kat kii tontu na ko ci moom tontu na sëñ bi man nag sëñ bi boo koy ñu ko wax naa ko bul nekk ak moom bul nekk di ko seexlu yàlla fajal na sëñ bi gàcce kon xamul njëriñ amul mu xamul na ko jëriñoo moom kon ñu ngi nuyu mboolem soppe yëpp dañu boole mbay maam moo ñu ko nuyu si ma jaay suñu caata moom génn léegi jërëjëf wasalaam ala rasulillah ok jërëjëf Serigne Ousmane Gueye ca Touba Jannatul Firdawsi ñu ngi koy nuyu di nuyu waa Touba Jannatul Firdawsi yëpp Serigne Mbusoobe Ñang moom Serigne Afiye Ñang mi ngi fii ci Touba Sumpug Baye Diagne di ko nuyu asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdou Lahat. ok saw kooku. Koso Mbaye Touba Darou Anwar. ana waa Darou Anwar. ñu siyaare ñëpp. alors Ndiaye nee na. kuy xalaat la ca ginnaaw bal bu tàkk doo tiire. waaw may dégg waaw maa ngi lay dégg waaw. Wolof Njaay nee na kuy xalaat la ci ginnaaw bal bu tàkk doo tiire loolu mën nañ ko jëlee ci ñu mbokki baykat yi jiwu seer na yombuta am yàlla ji taw na taw bu njëkk nga teg sa jiw fee ne man de damay xaar yàlla ji képp li ndax daal jiw yi seer na te am ko yombut maa xaar baa ba yàlla ji tawaat loolu nag yaa ngay xalaat la ci ginnaaw bu tàkk ba jàpp wakkiru ci yàlla rek ab jàmm moom day wakkiru ci yàlla ji jël si ji mu njëkk bu ñëpp amee nga am ni ñoom waaye yenn yi ñàkk gëm yàlla la loolu dem na ba ci ngay tàmbali naalub liggéey waaw man sama bâtiment bii moom man li ma yor bëgg naa ko ci tàmbali waaye ma ko ci tàmbalee moom ndax ñu ma àgg waaye ku tawaxut doo toj ku tàmbaliwut doo àggale jàppal ci yàlla def yàlla nga am wakkilu ci yàlla yàggale la tàmbali moom jàmbee ko dafa yàlla mooy àggale bon daal li ñu ko mën a saraaye kon balaa gudd rek ñu siyaare ku mel li ma si rëbay dëru ko laa ci rek suñu àllu caam siyaare soxna Faati Tin émotionnant binte borom bagaa yéen laax yi ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ak Malick Ngom Daaru Mus yàlla ñu yàlla may xeewal ñu jàmmaarloo ak jàmm xewal bañ na xewil asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf. ok ñu ngi lay sant baax Serigne Koso Mbaye
dina nuyu baax di nuyu waa foofu yëpp maa ngi nuyu Baye Omar Diop moom Serigne Moustapha May Mbacke ma nga ci Touba Ndindi wala ca marché Ocass ñu ngi koy nuyu baax mu ngi nuyu sëñ Dan moom Serigne Khalid Mbacke asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi lay nuyu baax Mbaye. ñu ngi lay fay sëñ Abdoulaat. waa Touba bisimilah. Baye boole Mbaye Touba Guédé mooy nuyoo. kër Rasulullah may naa la Guédé. sëñ Abdoulaat. jenn sang. yal na ñëpp am jàmm. amiin barkeb Serigne Khalid Mbacke. maa ngi saari ñëpp tàmbalee sama saar sëñ Mamour Mbacke moom sëñ Modou Bousso Ali sama sëriñ yal na fi yàgg te wér ku ko wax yal na nga fi yàgg te wér. yal na fi yàgg barkeb soxna Paul Sylla ak soxna maam Xari Lo. maa ngi saari sëñ Lamp Dieng sëñ Fallou Bousso sama sëriñ sama xarit Baye Sada maa ngi lay saare sëñ Abdoulaat. Mbacke Balla. Wolof Njaay nee na. bëtu mbëggeel jël na ab gàkk. waaw bëtu mbëggeel. jël na ab gàkk. gàkk mooy lan. waaw kay. gàkk mooy fekk loo xam ne nit ki daa set wecc nga xam ne as gor la amul dara lu ko yàq nit jóge fee rek wax ci moom kàddu goo xam ne ku ko dégg da ngay dar sa gémmiñ diw mi nangam la diw mi nangam la diw mi nangam la fekk booba su yéeneeg sa xol nga dawal ci moom rek waaye xamaloo ko dara ci yàlla. waaw yàq ab deram wax ko kàddu goo xam ne ku ko dégg dar sa gémmiñ te kàddu googu dootu dañ laa yow mi déeni li tax suñu laat ku la bëgg ki la ni dama laa bëgg te bëgg mbëggeel gay dëgg ci moom mënee su koo fay gis nga gàkk boobee la nit ki wax nit ki wax ko ba muy kàddu gu ñaaw ko ku ko dégg di daw kooko mbaa ngay am looy seet ci digganteem ak moom ki ko bëgg moom du xool loola ci yàlla. ki nga xam ne moom bëgg na la ak lu ñu la mën a wax ci àdduna lu diw baax na rek loolu du ko dégg. maanaam daal ki la bañ ni mu lay tuumaale ki la bëgg noonu la lay setale. jeex na mu ngoog. ki la bañ ni mu lay tuumaale. ki la bëgg noonu la lay setale. ci yàlla. ba tax na ki la ni dama laa bëgg te muy dëgg ci moom wallaahi kenn amut payam. da nga ko jàpp dëgër ndax boo léegi ma ngi lay setale foo taqe mbaa fu ñu lay taqale. waaw. gis nga nit ki. war naa daw lu bari ngir ki ko bañ. waaye war naa daw lu bari ngir ki ko bëgg ndax ki la bëgg bu sañoon gis la dégg ci dara loo xam ne ma ne da nga ko def muy lu ñu wër te def mbaa ku ko dégg nii fi lii di waru koo def mbaa ñu fekk la foo xam ne wëree su la faa fekk mbaa ngay wax loo xam ne wóoroo koo wax boo ko defee ki la bëgg da nga koy indil xol bu tàng ndax bu sañoon dara lu ñaaw doo ko def mbaa nga wax ko mbaa mu dégg ko ci yow. bu fekkee nag bëgg na la ba pare nga wëlbati ko def loola xolam du neex ki nga xam ne moom dalaa bañ jar na daw ndax bu sañoon ci ab safaan rek lay dégg mbaa lu ñaaw mbaa ak tumuranke mbaa ak jaaxle mbaa kàddu goo xam ne buñ ko yëkkatee rek mu xàqtaay ndax ki la bañ moom bu sañoon doo am jàmm. kon nag ñoo ñaar ku ci nekk nit ki war naa daw ngir moom. kon daal ki la bëgg sa ñëpp laat amoo payam ki la bañ nag moom dalaa noppal kon maa ngi saare ñëpp sa ñëpp laat waaw yal na ni yandoo jàmm fanaanoo ko ba amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf Mbaye jërëjëf kooku mooy Baye Boole Mbaye nekk ca Touba Guédé soxna Ndeye Ndiaye ma ngi ci ndiliki soxna Fatar soxna Ndeye Ba ak soxna Amine te maa ngi leen di nuyu baax asalaamaaleykum. maaleykum salaam Baye Abdoulaye. waaw. Daam Tot Guy Mbaam. ñu ngi lay nuyu baax sëñ Daam. mbaa guy seng mbaa guy ngor. guy dañuy bari jëlal benn guy rek. yàlla ñu yàlla may jàmm. amiin yaa rabbal aalamiin. yàgg a waxtaan suba te ñu yàgg a déglu. ak guddi gi sax ay ajjuma yu bëri ci kanam barke si Fallu. ak i alxames ak altine yëpp ko laa bëgg a waxtaan. dégg ma damaa am retour. nga wuti ko. wala fa jaay nee na. lu mu waxati. yàq katam marché bu jeexalee toog. marché olof la yow. nga ne marché olof la. yàq katam bu jeexalee toog. du seetaan. bu jeexalee di seetaan. aywa léegi ñëwal ci baat bi moom laa tooñ. baat bi li ma ko indee mooy. ab jaaykat la. ay jaaykat la. ci benn aboo ñang ca la bokk. ñu ma juróomi commerçant mbaa juróom-benn commerçant dem njaareem. jëndi ciment ñëw di jaay. ñoom ñuy wut saako téeméer. aboo ñang di wut saako ñaar fukki dërëm. saa bu aboo ñang jaayee saako tegaay ci ñaar fukk ñoom ñu wut tegaay téeméer
abo dana jaay ba jeexal te ñoom duñ jeexal su ko defee ñoom ñi wut téeméer saa bu ñu wéetee daal ne koy abo day yàq marché bay rek mu ne ko mu ko day yàq marché ko bay rek bu jeexalee toog fekk moom dañoo bokkut nu ñuy jaayee moom day wut tegaay ñaari fukk rek mu ànd ak barke doy na ko kii moom dafa xër di wut tegaay téeméer abo dana jaay ay saako te duñu jaay ñoom ñaari commerçant yi nag saa bu ñu jógee daal ne ko abo day yàq marché bi rek moom saako saaf rek day jaay day yàq marché bi bay rek bu jeexalee toog yàq katamaate bu yàq tot yàlla dolli jàmm dolli ñu ay xéewal maa ngi siyaar sëñ Abo Ñangum ak sëñ bi. ok jërëjëf ñu ngi lay sant. tur rek ci réewante. ok kon ñu ngi lay sant ñu jëli keneen ba tey 33 976 09 09 si rajo UCAB FM salaamaaleykum. ma dem jëli keneen waa groupe Waxi Wolof ñoom Baye Mor Gueye maa ngi leen di nuyu baax ak Baye Cheikh Kane ci Touba Taïf ak Baye Aliou Samb Amady Gueye sopp Xaadim salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi lay nuyu. Malick Ngom Daaru Moxti. Serigne Malick Ngom ana waa Daaru Moxti. ñëpp a ngi fi ñu ngi si jàmm. ana sama sëñ bi sëñ Xalil. ñu ngi fi ñu ngi sant bu baax. jaareel ma ko bu baax. jërëjëf Sall ñu ngi lay nuyu bu baax. ak saa ñëwal. ñu nuyu sama mbokki mbéyeen yi ci biir yëpp. sëñ Kosa Mbaye ak sëñ Basiru di nuyu bu baax sëñ boobu dëkk Gédé sant Mbaye moom it. Baye boole. waaw ñu ngi rafetlu mbir waxtaan bi. di wax ne wolof Njaay day wax ne. wax ma sab xarit ma wax la jikkoom. waaw wax ma sab xarit ma wax la jikkoom. boo amee ci ñu baax ñi. ku la gis moom la lay xoole waaye boo gisee kuy def safaan ba it boo ko gisee it loolu ngay xool kon nag béye boo ñu roy ci ñu baax ñi rek. maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu seen Cheikh Kane nag di rafetlu lool ab duggam moom it am na solo. mi ngi lay dégg xam naa jërëjëf kooku Serigne Malick Ngom ca Daaru Moxti la ñu ngi koy sant bu baax di nuyu waa Daaru Moxti sama laajub démb bu may jeexal naa leen ko tontu incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum ñu ngi nuyu kooku xam naa sëñ Nemm la sëñ Nemm yow itam boo duggatee del wax ewo ñu jël keneen ba tey soxna Binte Kassé maa ngi koy nuyu maa ngi ca Mbàkke ak sama chef de quartier Baye Maguette Ndiaye chef de quartier Paleen salaamaaleykum waaw ñu ngi lay siyaare bu baax de. kooku. Abdoul Ahad Aan Mesere Maam Balla. Serigne Abdoul Ahad Aan Mesere Maam Balla. Wolof Njaay nee na li bank ay wóom bëggutum xel. li banki oom. Wolof Njaay nee na li banki wóom bëggutum xel. loolu mooy lan Serigne Abdoul Ahad. loolu mooy da ngay toog ak nit mu di la jéem a wërale te fekk li ngay wax lépp xam nga ko bakkoy wala ngay ànd ak nit muy nett loo xam ne yaa ko gën a xam moo tax waxta naan li bank ay wóom bankutum xel ñu ngi siyaare ñëpp jërëjëf Serigne Abdoul Ahad Aan ca Mesre ñu ngi koy nuyu baax di nuyu waa Mesre yëpp keneen la ñuy jël ba tey Baye Sayer Touré Touba Tindo di nuyu naa la bu baax. asalaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdoulaye Sall. ñu ngi lay nuyu. Bassirou Mbaye moom lañ bëgg Karathie. waaw ok Serigne Bassirou Mbaye ca Touba Karathie maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay siyaare ba xam ne nuyu. siyaare sëñ Kosa ak sëñ Malick Ngom. dëgg la de Mbaye. Wolof Njaay nee na. fu ñuy feese. kenn dafa jàmbatub góom. di. fu ñuy feese. kenn dafa jàmbatub góom. kon dañ koy takkate noppi rek. waaw léegi loolu Wolof Njaay li koy wax. Wolof Njaay di koy wax Cheikh Abdoulaye. jamono ji ni mu méttee. yàlla dogal yow nga dem bitim réew. am tabax sa kër am na fa dem manqué nga ñëw di ko jàmbat fekk Sénégal nga fekk koo xam ne fii moom ñëw gi ñax bu baax bu dëkk sax amu ko yow nga jàmbat buntu bu damm wala karo yu manqué sa kër wala yow nga am añ reer am reer di jàmbat ndékki léegi koo xam ne amul reer nga jàmbat kanam naan tey li ma ndékki neexut wala li ma añi neexut fekk ki ngay waxal moom añut réerut loolu moom du da koo yëgut yàlla may xéewal da koo yëgut xam naa nga tane te mooy nekk di jàmbat seen kanam suñu borom may la ba nga desal nga ñëw di jàmbat kanam ñu nga xam si ñoom amuñu sax luñ denc amuñu luñ amuñu bay denc yow ngay jàmbat sa compte banque bu bloqué wala xaalis bu teg ci nit ñi te fekkee ñu ngi koy jàmbat ñoom amuñu sax ñoom luñ añe mbaa luñu reere kon damaa ne daal jàmm ko tane da nga koy dimbali te yàlla tax moo gën jàmbat yi jàmbat moom boo koy def rek boo gëstoo dégg nga ko tane kon di nga mën a muñ
xool ci ka nga tane ba nga la nga manqué sa biir kër da nga ko war a mën a muñe ña nga xam ñoom amuñu sax yow la nga am bay manqué bay jàmbat la nga manqué yow kon ñu ngi sant ñëpp di jaare ñëpp. jërëjëf man maa ngi bëgg a dégg waaye moo neex rek waaye rajo moom sama rek. wax nga nag loo xam ne bàyyi woo ko xel de waaye lu garaaw la de sëñ Basiiru Mbay wax nga lu garaaw te bàyyi woo xel nga ne di jàmbat compte banque bu bloqué yow banque bu bloqué sëñ bi moo xaas wadd sore wuñ de. waaw compte bu wadd mu ne moo xaas bu wadd compte bu bloqué moo xaas bu wadd sore wuñ de. waaw waaye nag moom yow. ya loolu kay jar na loolu jar na jàmbat de yow sa denc bépp xëy na ñu ne daa bloqué mooy sa xaas bi nga dencoon daa wadd rek de da nga koy wër moom feeñ moo gën a wër. aman yàlla nañu ci yàlla musal ñun ñëpp. waaw baax na. waaw. boobu yaakaar naa wër booy jàmbat ci kanam compte banque jërëjëf. waaw jërëjëf. compte banque bu bloqué moo gën a métti loolu yow li nga lim amoon lépp xëy ñaan la daa bloqué ok bañoon a am sax ko tane bu fekkee ne bloqué bu blocage bu du deñ moo réer feeñu la woo ñooy am de wala sama yaakaar salaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam wa rahmatullah. naan Sall. Mara bu yaru bi sëñ Basiiru. laay ndeysaan as ndonga. ñu ngi siyaari ñëpp. ana waa Wolof Njaay nee na. am ndaa toj ndaa taxutu bari ndaa. xadi. am ndaa toj ndaa taxutu bari ndaa nag. yaatu na fi ñu ko mën a jëmee. xanaa kon dina tax a bari xotti ndaa de. ma ne xanaa kon dina bari ay tojit de moom. nee na bari tojit. aywa ñëwal yaatu na bari na fi ñu ko mën a jëmee waaye su jëmee seen foo xam ne motiwaay yaatu na te bari ti am na te maa ngi ko jëmee ci kenn koo xam ne yàlla dogal na mën a doon rek nga yor soxna muy benn benn ba nag yàlla dogal nga yor ko am na ni ñu koy faral di waxee fu nekk am. sëñ Basiiru Suur rëcc na sëñ Moussa Mbaye toj leen ndaa yi Moussa Mbaye ñu jël ki ne Samba Tall tojal ndaal yi wuti ndaa asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw kay Mbaye ba su. Mbaye mooy Mbaye jenn Touba Mbabarine. man nga woowee Pape Saer Mbaye waa kay Mbaye man la Pape Saer kon waaw. ay siyaar bi. Wolof Njaay nee na. kuy ràññi. kuy ràññi dugub. kuy ràññi dugub. jekkiloo ko. fàtte naa baat ba. kay xam laat. kii ba nga dugg naan Pape Saer kay laa xam ne kuy ràññi. jekkiloo ko ñaanal ko waamee ko gënal. kuy jekki. kuy ràññi dugub. jekkiloo ko ñaanal ko waamee moo ko gënal. loolu mooy ràññi de mooy. dugub jooju nga xamante ni si la nit dem na ba nga xëy bay nga ko ba xaw. yàlla dogal nag ndox ma të. nga xëy ni maanaam asamaan si daa xaw a téye ndox mi. su boobaa nga foog nag sa machine di ko ràññi. ràññi googee nga koy ràññi nga xëy ni day wow koŋ pënd ba di jolli. loolee mooy dugub ja nga xayante ni nag ca lay baaxee lool. foofee nag bu ko ràññee ba mu àgg. yàlla dogal nag ndox ma sotti ko. su boobaa gàncax ga dana wuuteeg gàncax ga ràññut. ndax boobaa gàncax ga dana rafet lool dana awu yoon itam. maat dana rafet dana awu yoon. moo tax ñuy la kookee bul ko jéem a xam nga dafay am ñoo xëy dañ lay jéem a jekkiloo naa la waaye sëñ bi tee ngaa nig ba lifin fii di daan métteeg ràññ gi ngay ràññeeg sa yaram baa ngi yëngoog yooyu yëpp da lay gàllankoor. doo ko yërëm rek moo tax lu mel ni gone. wala lu mel ni loolu. ñi di ko wulli di ko jàngal alxuraan di ko wiññi gañ koy wiññi ak sol gañ ci bëgg a sol alxuraan waaye bu mu tax mukk nga tàyyelloo ko. ak liggéey yu bëree bëri mel dem na ba ci sëfoor bii nga koy jàng lu mu mën a doon nga di ko jàng coono ya nga ciy daj bu mu tax mukk ñu jekki loola. jàppal te taaba rek su yeggee da nga jot la nga bëgg. xam nga nag damaa fekk jamono bii fi toll damaa nekk ci leneen moo tax sama yëf daa àggagut ci li ma doon def moo tax waaye ñu ngi sant bu baax nag Basiiru Mbay ci marché Ocass waaw di sant njabootu si ay saa jenn gépp
jërë ngeen jëf na ngi jégalu bu baax na. sant nañ la bu baax kooku mooy Baye Mbaye Diène ci Boborel Serigne Babacar Touré ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu suñu Abdou Latif Diène ak njabootu suñu Abdou Latif yëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. asalaamaaleykum. waa kay Touré ak fay wootee ñu ngi lay dégg. ñu ngi lay ziar ba. waa kay yow la kan. ndongo li teenu maam Cheikh. waa kay ndongo li teenu maam Cheikh bismillah. ñu ngi ziar bu baax. Olof Njaay def. jëf jël lu waay jëf yaa ko moom. jëf jël. lu waay jëf yaa ko moom. amoon naa benn maam bu baax nag bu ma dajaloon xombal. mu ni ma woon maam Cheikh Ibrahima Fall daf ne Olof Njaay dafa yàq Fall jërëjëf nee na Olof Njaay dafa yàq Fall jëlal sa jëf lu waay jëf yaa ko moom Olof daal di yàq Fall ni jërëjëf waaye nee na du jëla jëf jëlal sa jëf la nit ki bu jëfee bu rafetee ñu ko jëlal sa jëf nit ki bu jëfee bu ñaawee ñu ne ko jëlal sa jëf nee na Olof Njaay dafa yàq Fall. ko wax loolu. daal di jërëjëf. ko wax loolu. sama maam ma dajaloon xombal. sa maam boo dajaloon xombal mu ne maam Cheikh. waaw mu ne maam Cheikh Ibrahima Fall. mu ne maam Cheikh Fall daf ne Olof dafa yàq baat ba jëlal sa jëf la. kon moo tax ma ne Olof Njaay nee na jërëjëf lu waay jëf yow yaa ko moom. maa ngi siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ci àjjuma ji yàlla loolu ñu jàmm yàlla loolu ñu sutura yàggal Sëriñ Muntaxa yokk rajo bi ca kaw ba ñuy dem ba am télévision toog di ko seetaan kontaan nañ ci lool. jërëjëf. tey siyaar sama benn rakk bu baax na moom da leen di déglu saa yu ne rajo moom du ko jële ci yéen mukk muy sëñ Aliou Wade marché Ocass. jërëjëf ñi ngi lay sant bu baax di nuyu Serigne Mbaye Ndiir ca Daabaay ak Serigne Kamal Fall ma nga ca Gébbu maa ngi koy nuyu baax sëñ Kamal asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waa kay kooku. ndongo li ñuy wax Baye Cheikh Gaye Radial bëgg Fall. jekk laxasaay jekk laxasaay ana waa gaajo gi. naa def. maa ngi nii rek di bind. di ñaanal ñëpp jàmm rek. ñu siyaare ñëpp boobu ma kenn teg ko ci loxol Baye Seer Touré. yow dégg naa ko am xam-xam ba xam nga lu ma def nii wala xam nga ko. yow dégg naa da ngay seet ak listixaara da ngay xool ay ilmu nujuma yu kenn xamul léegi ma ne ndax li may def xam nga ko jamono bi li may def ndax xam nga ko. bisimilah nga ne. dégg naa borom xam-xam nga laax yow da ngay mocc ak ñaan na ko dugg ci ma ne ndax xam nga instant bi lu may def jamono bii. yow ma gis ba tay ko yor ab saak boobu nga xam ne borom xam-xam yi ñoo koy yor saak borom xam-xam yi. saag bi de damay sàkku xam-xam rek moom laa koy yore. waaw léegi di nga ci jugal xanaa nag lu kii war ngaa mën a xam ne kii kat mi ngi def nangam nangam nga xam-xam yenn saa yi war nga xam yooyu wala yow léegi loolu lu may def. mu wër moom maa ngi teewlu moom parce que yéene. loolu wax nga di ko dégg. loolu moom beneen waa kay loolu waaw. di ko déglu di ko ràññee. waaw. waaw. bu ko defee nga di ko. keroog la yaa am koom-koom yaa am xam-xam. yow daal léegi yow après naa tànn benn chiffre nga seetal ma léegi tànn naa numéro 1 laa tànn après dégg nga aywa léegi ñëwal ci baat ba noppi. mu ne. kuy jooy daal. ba yem ci kuy raam. war a noppi. kuy jooy daal ba yem ci kuy raam. war a noppi. kii raam fu mu jóg. waa daa doon koo xamante ne maanaam ay tànkam. mënut a fële daal. damaa xam ne kuy raam di jël daal di jaar ca tur ba. waaw. handicapé daal. waaw dama ne fu mu jëm kay laay laaj fu mu jëm. waaw moom day doxi soxlaam rek. waaw kay damaa yaakaar ne sax day. sëriñu séeréer ba waxoon rek. taalibe taxaw muy yéen dégg ngeen ne lu ren jëm ren gën na koo jam. ñu ne ko mu ne xam ngeen fu picc mel la muy doxee ñu ne ko yow de yaa ko xam yaa seeti woon bàyyi Murtala ga. ñu leen ay soxlaam lay doxi. ma ne ko yaa seeti woon bàyyi. bàyyi Murtala ga. bàyyi Murtala. Murtala waaw. dañ koo seexaloon te xam nga nag sëñ Tuubaa bi def. day seexal teg suñ bi laa def ñëw baatin ngay wax waxin yoo xam ne day am lu la muur ci kaw daal. parce que ñu def ko saaru di reetaan ak yooyu fekk
nga bàyyi Cheikh Ndaw mu mën a ko jëlaloon fekke woon naa jamonoom lu ne bàyyi Cheikh Ndaw da ko daan def te fekk leneen a ko dal wolof Njaay dane kuy jooy daal la ba yam ci kuy raam war a noppi mu mel ne da ngay gis koo xamante ne day am lëf di ko xeeb ko lool di xoole fi jàmbur ba mu jaral ko saalit wala muy ñàkk jom foofa wala muy war a ñàkk fayda ngir mën a am loola te fekk bu ko yàlla bindu ci jéem du ko am te moom kat foofee mu jógee di ko jooyee bàyyi na fa ko moom amutub départ nga gis koo xamante ne day am ab million bu mu denc di xool boroomi milliard nga xam ne million bi du ca jël ñaar ci dërëm sarxe ko romb ci këram koo xamante ne wetu këram amutub départ waaye xoolu ko mu ngi xool nu million am boobee yokkoo te jéemu caa def lu baax mu gisee carte mu dugg ci naar bi di carte wala mu dugg ci yeneen yi nga xamante ne ndax bari carte gi bari na léegi bàyyi la mais Baye Cheikh dafa bëgg xaalisam yokk yow ab million boo ko tegee di ko sarax bi yàggee day jeex di du yàgg sax kay mu jeex wuy ma nit ki daa war lu mu am fàttaliku ci ëllëg ndax xamut balaa ngoon dina faatoom déet ci bu fekkoon saraxe na ca bu demee fekk ko fa bu fekkee nag buñ nangoo sarax ba waaw sarax buñ nangoo fa yomb léegi bu yomba te gars yi seen sarax dafa am lu muy laaj nag léegi nag sarax te ngir yàlla tax mooy wax foofu bàyyi waxee de moom da ngay leeral nag tax daal lu mu tuut da ngay leeral ndax yow mi yenn saa yi nga génn sa ñaar téeméer dama fekk ñëpp toog waaw koy waaw loolu am na ndax da ngay saraxe ngir booy saraxe ngir sa góom bi wér wala sa doom ji wér loola dong nga cee am waaye kii saraxe ngir yàlla kese xam ne kii daa lot te ëllëg mën na koo teglee ca xamaa xamoo ne bàyyi laan fi mu nekk nii handicap muy feebaru laago ki ci mucc moo ki ñaar dalu ko moo ki mu dalu moom la ñuy wax waaye ki mu dalagut moom muccagu ci waaye ki mu xës dal moom féetu na boor kooku moom mucc na ci yi nga xamante ne mooy gàllankoor yeneen yi ndax day daal di féete boor rek bu gëmee yàlla xam na yàllaa ko teg lii mu nangu ko bu ko defee yàlla beral koy mbaqu si boppam ci tiyaabay boppam yeneen da nga koy faj yow da nga koy faj waa xanaa faja gi ni noonu rek toog ak moom xamal ko ne ko bu ko muñee te yàlla tax waxuma da ngay waxtaan ak moom waxuma da nga koy laa biir da nga koy faj laa wax faj ko mu jóg dem yoonam loolu moom yàlla dogalu ko kon nekk jeex na yëkkatil waaye yaakaar boo demee boo noppee nga dem jàngi ko jërëjëf na nga dem jàngi ko nag naa la indil camion kay yow kay bul wax dara camion ñoo war a faj rek laa lay indil ñu jël keneen asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu si Abdoulaye maa ngi lay nuyu te di la ñaanal jàmm lim nekk ajjuma doo nga tax waaye su nekkoon ajjuma sa law la yu nuyoo gii moom doo nga ko wàññi moom tey jii de ajjuma la nag moom loolu doo nga tax di ma bàyyi la ngay wax nii ma lay tontu waaw bu ko defee nag maa ngi siyaare soxna su tedd sa jëkkër ga te di la siyaare te di la ñaanal jàmm di ko ñaanal mag ñi ci xel yu sell yëpp si Abdoulaye olof Njaay daa wax ne àdduna day weeru koor la li fee jant bi sowut juubu du wees Baye Cheikh ngay maa ngi lay siyaare bu baax loolu yi ngay wax noonu daanaka ci lay sofee sama wax ji ndax àdduna weeru koor la li fee jant bi sowut juubu du wees da ngay gaaruwaale kon déedéet waxi wolof laa lay wax na ñëw waaw ndax nit ki mën naa xëy maanaam mel naka neex moom di doxee na ko neex di defee na ko neex àdduna di dox yemul ci benn bis tey suba gannaaw suba ba déwén ba ñaari déwén ci kanam bu ko defee nag léeg-léeg nit day mel noonu di dem ba yàgg dara jékki-jékki rek gaaru ko da nga gis koo xam ne kii yal na nu yàlla musal ci loola dem ba oto fel ko wala mu dam wala mu def yeneeni melokaan yi nga xam ni bukkul ak na mu meloon te ba mu ko melagul daana reetaane wa illaa muy def yeneen yu nga xam ni xëy na ñu bëree bëri duñ ko rafetlu te loola musu koo xalaat ci dundam ci yàlla def woon na ne moom day mel na ko neex rek ba bu muy faatu te loolu du wéy te Abdoulaye ndog yu bëree bëri ngay gis nit di ko def am na yoo xam ne maanaam boo ko seetee wala boo ko xamoon moom jëmm jë rek am na sabab kon daal loo xam ne ca gannaaw la woon kon daal da ngaa bëgg ne ku tooxi doona daal yaa ko yóbbee sa bopp daal kon yàllaa koy tege aywa waaye nag kay definam ne gaaw de
Cheikh Abdoulaye yow da ngay yow léeg-léeg sax da ngay dagg sama xel yow maa ngi siyaare mag ñi ci xel yu si jaxase la ak askan wi laay def léegi jërëjëf jaxase la ak askan wi laay def léegi ne leen bàyyi kii moo ko wax aywa li ci des xanaa bëriwul 8h jot na sax kay waaw duñ jëlaat keneen dañuy yëkkati foofu kay dañuy yëkkatee léegi maa ngi sant ñi doon woote ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax dama fee laajoon nag benn laaj démb nag moom laa yëkkatee ndax waxtu wi jeex na tàkk 8h jot na kon tey dama leen fàttali ne sëñ Moustapha Mbaye Sam laay dalal sëñ Moustapha Mbaye Sam 21h nag ba 22h30 21h ndax waa daayira Maam Jaara yi tàmbali nañ dégg nga leen biig ñi ngi lim rek soxna Maam Jaara nag jot daayira nangam nang aywa ñooñu ñooy ñëw tey ci guddi gi waaye ñoom 22h heure bi ñu daan tàmbali maag sëñ Moustapha heure booba la ñuy jeexal tey heure bi ñu daan tàmbali 22h30 moom la ñuy jeexal ñoom ci la ñuy tàmbali léegi nag dama leen waxoon démb dafa am sama sëriñ bu may seet gars yi njëkko listixaar kaas ñoom Mouhamadou bëri yi yaay tey dama leen nëbbutale tey seen listixaar boobu gisu leen ma ba léegi bu ngeen ma listixaar naa la wax ni ngeen def pour ngeen gis ma dégg ngeen léegi démb damaa demoon nuyu sëriñ Xalil Mbacke ibnu Maam Thierno Birahima Mbacke ñii dañuy wax sëñ Xaalit ñii di wax sëñ Xalil waaye boo ci wax rek kon na leer na sëñ Xalil la rek bu la neexee nag ñu bëri xam naa ne sëñ Xalil lañ xam boo ne sëñ Xalil boo ne sëñ Xaalit da leen di jaaxal sëñ Xaalit ibnu Maam Thierno da leen di jaaxal mais boo ne sëñ Xalil moom du leen jaaxal démb kon borom Daaru Muxti laa ziyaare ji woon sëñ Xalil ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal na ma ko ñëpp ñaanal dama leen waxoon tam ne kenn ko xama kooku mooy Baye Omar Diop moom sëriñ Moustapha May Mbacke waaw damaa xam ne su ma nee Baye Omar Diop koy yéen ñëpp xam ngeen ne sëñ Xalil laay wax du ma ko wax su ma nee sëñ Bousse bi ñang xam ngeen ne sëñ Tàkku laay wax moo tax du ma ko wax looloo taxoon léegi nag sëñ Xalil mi ngi leen di ñaanal yéen ñëpp di leen ñaanal aajo ju faju na ma ko ñëpp ñaanal moom itam sëñ Xalil mi ngi leen di nuyu di leen ñaanal di leen ziyaare na ngeen ko ñaanal yéen ñëpp waaw képp ku may dégg daal nag ma waxal sëriñ Xalil yàlla na sunu borom faji aajoom ku ko wax yàlla na say aajo yow ci boppam faju balaa aajo kenn faju ci àddina yow yàlla faj say aajo kon képp ku may dégg la loolu laa lay ñaan nga ñaanal ma sëñ Xalil yàlla na yàlla faji aajoom léegi tey sëñ Xalil laa ñaanal tey waaw léegi Baye Mor Diop yow xam naa boo dee laata ma daane wax ko bu yàgg sax Baye Mor Gueye yow suba daa mel ne yow laa war a dalal fan yi da ngay nelaw rek xamal lu xew am xaas toog lekk ko nag baax na mais lekk goo xam ne kenn du li nga doon liggéey lépp nga fas ko yéene lekk ci 2 weer waaye Tabaski gaa ngi ñëw fekk da ngaa ñeme ay xaraki nag rek waaw waaye Tabaski des na de ndax Kazu Rajab ak Daaru Muxti ñëwagul Baye Cheikh Kane ana waa Taïf yow it fan yi da ngay topp di génn rek ay Taïf Daaru Xuddoos Touba baax na bu sa carte d'identité waddee di nga toog léegi ñu ngi lay nuyu bu baax nag ndax gars yi nañ ko am xam-xam nga gars yi waaw man ci gars yi laa bokk nag boole ma ci gars yi boo dee fi ñu toll ma nga laaj xam naan kuy gars yi ñu ngi lay nuyu baax Baye Cheikh Gueye Rijal yow borom xam-xam nga de waaw dégg naa borom xam-xam nga saag bu ñuul bi lay bokk rek di wër bu bokkee saag bi da nga yaakaar ne mbokkum Ousmane Dieng la xam nga Ousmane Dieng ab électricien la boo xam ne 1989 la tàmbali di liggéey électricien 1989 jege nag wala 88 sax kay ndax boobu man juddooguma mi ngi ko doon jàng 1988 te Ousmane Dieng mun réparer pile bu lakk man loolu moo ma jaaxal pile yi jar juróom fukk nii bu lakkee da koy sànni këram te moom électricien lay liggéey ñu bëree bëri jàngal leen électricien man mi sax jàngal na ma électricien mais dama gis néegam wala këram lampe bu lakk da koy dindi sànni ba noppi nag di installer ay bâtiment yu dul jeex man ba tey mbir moomu damaa jaaxal waaw yi lan moo tax yéen électricien yi pile bu lakk ngeen sànni ko xanaa du ngeen ko réparé da ngeen koy ubbi ngeen réparé ko nag ndax pile moo gën a yomb leen ko ubbi ngeen di ko réparé loolu dajee baax électricien yi dafa war a tàmbalee ci pile bu lakk nga defar ko ndax ku ne électricien sa xel ci lampe lay njëkk a dem dafa fekk lampe bu lakkee dañ koy sànni mel na ñi nekkul électricien kon lu ngay nekk électricien di leen defar lampe yi bu lakkee bu ko defoon fi mu toll nii waaye kon du arranger commerçant yi jaaykat yi de fi mu toll nii bu ñu sañoon du ngeen ko mën de ndax bu ngeen ko mënee seen pile lay des seen loxo waaye góorgóorlu leen ngeen jëm ko xam ne ngeen wax ñu système bi bu ko defee gars yi jaay pile dañ bàyyi njaayum pile ku sa pile lakk rek nga wàcce ko départ réparé ko ajaat ko waaw yéen ñi itam safoor yi di leen góorgóor yéen itam di mën a réparé seen bopp oto yi ndax mécanicien yi xool beneen liggéey wala léegi bu ko defee oto kay ku ko yor kay xanaa war ci am xam-xam waaye yenn saa yi nga dem ba ci àll de gis benn mag mu bijaaw kay mu ànd ak i emprunté ñu nekk ci oto bi fëgg ka daaj rek dañoo kër bi wala ñu paan ñooñu xam nga ne bu yàggee léegi tey ñu nekk seen mécanicien bopp wala seen tôlier bopp kon nit ku ne la ngay liggéey rek bu yàggee da nga ci am xam-xam ñu ngi leen di nuyu baax waaye mel ne waa ji nekk ca Bawol Média rek yor saag bi waaw tey ma nga ci yoonu Gédé suba ma nga yoon Daaru Xuddoos
da ngay def ni Baye Bolle Mbaye def Baye Bolle moom bu xësee ba ndékki ba reejal ab piliyaanam toog jeex na comme ni Baye Sayo Touré rek lay def waaw lu lijjantiwul dara moom leneen Baye Sadd ñu ngi lay nuyu baax moom daam ñu koy toppatoo moo tax moom waxul dara waaw noonu la Seydina Ousmane Gueye moom léegi imaam la waaw imaam nag ajjuma moo ko moom imaam moom ba ajjuma jotee daa nañ xool lu mu xutba imaam yi seen xutba yi leen ko gën a yaatal gaa yi jar nañoo xutba de imaam béy del xutba ci wàllu njaayum gerte mi waaw imaam yi dee leen xutba yi nay gën a yokk gaa yi actualité bi waxuma nag nga mel ne imaam bee ma xam ne imaam bee ci ruq ba moom day gaaru wàll rek lu am lu ko naqari rek loolu lay xutba imaam bee ci ruq ba imaam Sidi Soxo yow laa wax de yaa moom loolu waaw si mu toll nii suba ak jàmm nga gis mu tàmbali di ma gaaruwaale wala bu ñëwee guddi gi fii moom sax fàtt naa ne moom du xutba ay heure tisbaar moom buñ jullee gee bu noppi lay xutba waaye maa ngi lay xaar fii ku sax Sidi Soxo Baye Mouhamadou Maroon maa ngi lay nuyu bu baax a baax maa ngi lay nuyu di nuyu waa Bustaan Baxdaad waaw Serigne Daali Ndiaye Daali Ndiaye dafa am xam-xam ci wàllu njaay de Daali xanaa yow sa xam-xam war naa egg ci tey bitig boo dugg rek boo ko xoolee rek war a xam li fi toll lépp ñaata la war a doon li fi nekk lépp rek ñaata la war a doon ci xaalis la war nga weesu nga ko sax foofu xam naa weesu na ko même taabal sax boo ko rombee fi mu toll war nga ko xool rek xam ne taabal ji borom nangam la ci def non taabal ji borom 15000 la ko sarse wala nga romb benn waaye buy jaay yoonu ay kiyam rek nga xool ko comme ni Samba Nen moom Samba Nen damaa bëgg mu yeewu ci wàllum njaayum nen waaye Samba day nelaw rek moom wàllum politique la rek lay wax te Samba fi mu toll nii yow waxtu wi nen rek ngay jaay te nen moom amut yokk amul wàññi léegi yow nen waroon ngaa yegg ci nen boo yëkkati xam ban bis lañ ko nen boo yëkkati war ngaa xam biñ ko nene bu noppi góor ko njëkk for wala jigéen ko njëkk for nen boo yëkkati fi mu toll nii yow war ngaa xam ba xam nen bii bu doon dund cuuj bi góor la doon wala jigéen Samba yooyu itam loolu war nga ko xam nag góor nga gëstu ko ndax gis nga Daouda Mburu mi xam-xam weesu na foofu waaw Daouda Mburu moom téeméeri bu ne ko téeméeri mburu rek ñaata la rek bala ngaa daane wax la ñaata la Daouda ak mën a jaay mburu maa ngi lay nuyu baax commerçant yëpp ak commerçante yi commerçante la gars yi wax ak commerçant kon daal maa ngi nuyu jaaykatu góor yi jaaykatu jigéen ñi xanaa ci tënk looloo gën a gaaw far maa ngi nuyu waa Mbàkke Bawol waa Mbàkke fan yi li ngeen di kaas bari na léegi yéen a nga ca ndox ma yéen a nga ca mécanicien yéen a nga ca politique ba te yéen xamuñu leen woon ci loolu lu tax yéen département bi nga xam ne bu ëpp ci Sénégal bokk na ci ëpp yaakaar naa sax moo ci ëpp ndax dee leen wax de noonu la gars yi ko waxoon ñu fàtt la de dee leen wax leen fa ngeen ko war a waxee ak la ngeen war a wax nag waaw te bu ngeen di wax it ngeen waxandoo bokk li ngeen di wax nag waaye kii jaar fee wax léegi kii jaar fee weddi ko loolu moom du doxal ab dëkk moom gis nga ab dëkk moom ña fa dëkk bu ñu nee ceel rek gaa yi fàtte leen ab dëkk faaw nga wax boo bëggee ñu defar boo dul kaas dañ lay fàtte foofu de kenn du la duyal da ngay di kaas waaw noonu la dee leen kaas yéen waa Mbàkke dàq leen a kaas waaw kenn ku nekk génn ci mbedd yi am loo kaas waaw bu ko defee sama koñ boobu sax ngeen kaas fa sama koñ boobu am lañ fa war a kaas de waaw garab yi niimaa yooyu noonu yenn saa yi duñ ko bale de alxames la ñuy xaar waaw nekku nag sama ligne ma kër foofu moom dafa set moom ña ma dëkkal moom dañoo set moom maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp waaw ñi ngi leen di ñaan Mbàkke wax dëgg yàlla moom Mbàkke dëkk la moom bu neex fi ma dëkk nag laa xam ca Mbàkke de waxuma boo jàllee feneen ndax yooyu xawma ko man Paaleen laa dëkk ba Paaleen maa ngi leen di nuyu baax njabootu maam Cheikh Ibra Fall ñi ngi leen di ñaanal di leen ziar waaw njabootu maam Serigne Fall waaw ñii dañ naan maam Serigne Fall ñi naan maam Cheikh Ibra Fall ñi naan maam Cheikh Ibra Fall ñi naan maam Cheikh Ibrahima Fall damaa xamul nag ban lañ ciy wax maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall gars yi daal nee naan Cheikh Ibrahima Fall bi moo gën a wóor kon nañu wax Cheikh Ibrahima Fall boo ko waxee benn waaye jóge fi daal boole ci maam ji man ki ma wax lii kilifa la de Cheikh Ibrahima Fall waaw sëñ Tuubaa ko seexal de Rasulullah seexal borom Daaru Muxti seexal borom njenne ak lëgën Cheikh Moussa Ka kàllaamullaahi njabootu Cheikh Moussa Ka gi ana ngeen kàllaamullaahi ñu ngi leen di nuyu waaw moom sëñ Moussa Ka li ñu war na wax lépp wax na ko xam naa sëñ Moussa Ka de war naa nekk xaritu sëñ Sambay ñoom ñaar wax naa fekkante nañ koy waaw war nañoo fekkante sëñ Moussa Ka man xaw ma kañ la nelaw waaye sëñ Sambay moom 1929 la gën a àdduna 1929
xam naa ñàkkul nag koy boo demee ku toog naan est-ce que 1929 la ak 19 sëñ Sam Mbaye 1929 lañ wax ne moom la gani àddina te 29 fekk na sëñ Touba nelaw kon 1927 la fi sëñ Touba bàyyi ko 28 29 sëñ Sam Mbaye gani àddina am na ko wax naan boo dem fu mu ko jëlee lii nag fi ma ko jëlee fii laa ko jëlee ci rajo bii ma teg ko sëñ Sam Mbaye toog te cassette ba am koy wax Paul Morès am maanaam fam jaar yëpp la doon wax te sëñ Sam Mbaye ngi toog te 1929 la wax te sëñ Sam Mbaye weddiwu ko kon ban naa gëm boobu ba tey gars yi loo ñaal foo ko jëlee de xam naa foo ko jëlee fi ñu toll nii sonalee nit ñi foo ko jëlee foo ko déggee ko ko wax waaye sant nañ ñëpp ñaanal ñëpp tey nag àjjuma la moom wax dëgg yàlla àjjuma mënut a ñàkk nag ma xaw a yëg ci raay bi tuuti sant leen bu baax gërëm leen ndax sama auditeurs yi wax dëgg yàlla moom mënu ma leen a fay kon ñi doon woote da laay tënkee ñu yëkkati Baye Sadda Dieng moo fi njëkk woote joxe baat bu neex leeral ko am na solo lool Serigne Mor Gueye safut saf nga ñëpp kay yow ñu ngi moom itam joxe baat leeral ko Imam Bey moom itam nekk ca Gosaas joxe baat Serigne Mouhamadou Sakho waaw moom itam ma nga foofee ca daaru fii ci sëñ Mouhamadou Sakho boo waxee fi nga dëkk rek naa ko xam bu soobee waaw kay Baye Ousmane Gueye Taysiru Hasir nekk ci Jannatul Firdaws joxe na baat leeral ko Serigne Koso Mbaye moom itam joxe na baat leeral ko ak Baye Bolle Mbaye borom reeji joxe na baat leeral ko sëñ Daam Toop joxe na baat leeral ko waaw Serigne Abdoul Ahad Aan ca Mesre moom itam joxe na baat leeral ko Serigne Bassirou Mbaye ca Karaacen joxe baat leeral ko Serigne Bassirou Sour moom itam noonu la demee rek joxe na baat leeral ko ak Baye Mbaye Jenn moom itam ak ndongali ci teenu Maam Cheikh ak Baye Cheikh Gueye Rijal góor yàlla daa mel ne moom laa bind am na ko mujjee woote koo xam ne bindu ma ko daa mel ne de kon sant nañ ñëpp yàlla borom jàmm te am ko te comme defal jàmm nga am jàmm guddi laa fi dellusiwaat ci seen jotaay bii di diwaanu xasaayit Serigne Moustapha Mbaye Sam laa fas yéenee dalal incha allahu rabbi ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal jërë ngeen jëf ñu bàyyi nag programme rajo UCAB FM 103.5.